gagner xaalis ak YouTube ñu bari yaakaar ne nañ dafa compliqué parce que dañuy gis nit ñi di def ay vidéo genre yi wala yeneen vidéo waaye xamuñu ne am na processus bu yomb boo xam ne boo ko defee du lu yomb 100% parce que liggéey la mais boo ko defee dina la permettre ngay gagner xaalis ci internet bi ak sa téléphone kese sax mën na nekk. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Souvent da ngeen di gis nit ñi di def ay vidéo YouTube comme par exemple man wala keneen waaye da ngeen yaakaar ni aussi liggéey bu yomb la parce que da ngeen gis que nit ñi dañuy def vidéo nii kese mais balaa ñuy def vidéo bu fekkee comme nii ngay def di nga installer say lumière installer sa caméra installer lépp loolu dafa ne processus boo xam ne dafa complexe. Même bu nekkee loo xam ne compliqué wul à 100% waaye peut-être li mu nekk passion aussi moo tax que nit ñi ñu koy def comme man duñ ko yëg parce que dañuy dem ba mu nekk passion bëgg ko moo taxoon ñu dugg si. waaye nag léegi dafa am méthode boo xam ne dafa gën a simple mooy gagner xaalis ak YouTube automation. YouTube automation bu ngeen ko déggee moom mooy automatiser ay système yoo xam ne da nga koy mettre en place yoo xam ne presque lépp da nga koy automatiser mu lay permettre ngay gagner xaalis ci YouTube. waaye attention dafa am ay critères yoo war a remplir il faut nga am chaîne boo xam ne dañ ko monétiser mais balaa loolu il faut nga créer chaîne YouTube. créer chaîne YouTube nag lu yomb la woon waaye léegi dafa xaw a compliqué ak validation bi ngay def sa chaîne pour ak sa numéro parce que validation boobu noonu nag dafa nekk loo xam ne c'est loo xam ne mënoo ko éviter il faut nga def ko dafa nekk loo xam ne 100% boo ko deful doo mën a am chaîne YouTube parce que YouTube léegi dafa def benn modification depuis que nit ñi waa Afrique bu ñu nee di créer ay chaînes yu bëri commencé di charger YouTube bi dañu dindi validation à 2 étapes bi si ak numéro africain yi comme Sénégal par exemple mais am na yeneen numéro yu siy dox waaye am nañ solution numéro virtuel yi day dox parce que mun nga utiliser numéro virtuel bu nekk par exemple beneen dëkk et tu valides ta chaîne pour commencer utiliser YouTube comme créateur de contenu waaye loolu am na inconvénient parce que des fois numéro virtuel yi ngay jënd benn yoon kese nga koy mën a utiliser te ëllëg boo soxlawaatee même numéro boobu noonu day indi problème bu rëy parce que même numéro bi nekk ci chaîne bi moom rek la ñuy utiliser waaye am naa beneen solution bu efficace parce que boo connecté sa YouTube ak même adresse email bi rek yow fexeel nga jël beneen adresse email bi nga yàgg utiliser lié ko ak sa YouTube loolu nag c'est un peu technique pour certains waaye du loo xam ne compliqué na bu fekkee comprendre nga affaire de Google ak yooyu c'est très facile. bu ko defee ñu bañ a génn ci sujet bi ñu wax ci YouTube automation nag moom mooy ngay def ay vidéo yoo xam ne par exemple soit par IA wala par vidéo yoo xam ne da ngay defar ay voix off après nga def ci ay image ak wala ay vidéo yoo xam ne doo ci am benn droit d'auteur waaye loolu dafa am système boo xam ne dafa complexe comme experts yi ñi ma ci gën a xam moom mooy David Dali ak Mohamed donc d'après ñoom il faut nga jox vidéo yi valeur parce que doo ñëw rek jël ay vidéo yoo xam ne 100% IA la maanaam intelligence artificielle nga ñëw publier ko ci YouTube bi loolu da ngay am problème droit d'auteur parce que YouTube dafa wax ni boo bëggee def say vidéo nga xam ne vidéo yi dafa war a nekk original vidéo yoo xam ne original yaa ko defar yoo xam ne texte yi yaa ko ci def yoo xam ne maanaam par exemple yow mun nga jël sama vidéo sax defaat ko sa vidéo bopp mais mu nekk original vidéo mais aussi loolu c'est pas conseillé par YouTube waroo jël vidéo jàmbur di ko republier waat sans pour autant nga def ci ay modification yooyu noonu nag loolu noonu yëpp pour droit d'auteur yi ngay jël ay yenn vidéo wala ay yenn image sans pour autant am ay droit d'auteur loolu dinaa ci def vidéo wala peut-être pourquoi pas créer benn formation YouTube automation parce que ñu bari ñu mooy koy laaj juste instant bi ay accompagnement YouTube automation rek laay def di accompagner nit ñi ci YouTube mais ak ñeneen ñoo xam ne ay chaîne la ñu am waaye ñun lu ñu gën a intéressé mooy wax ci YouTube automation ak YouTube faceless maanaam def ay vidéo YouTube sans pour autant taxaw di jàkkaarloo caméra bi di wane sa kanam di wax comme ni ngeen di gis loolu mën na nekk juste ak sa téléphone ngay yor logiciel de montage am voix boo am logiciel boo xam ne wala site boo xam ne moo lay defaral say voix off maanaam li ngeen di dégg ba pare lu ci gën a importance mooy choisir sa niche nag moom mooy comme par exemple nit ki mën na choisir niche finance kii choisir niche def ay voiture ay vidéo auto kii choisir actualité loolu mooy niche maanaam ku nekk ak li nga spécialisé wu loolu nag boo xamul niche boo xam ne ça marche vraiment da ngay mujj di perdre sa temps rek te da ngay yaakaar ni lii nii du marché
aussi lan ngeen gën a war a respecter mooy seen discipline bu fekkee da ngeen commencer YouTube automation du juste que da ngeen di ñëw rek am 100 abonnés wala ñëw rek am 10 000 abonnés commencer di gagner xaalis tout le temps liggéey bu laaj patience parce que déjà il faut ngay tester encore et encore des chaînes léegi donc pour mën a xam ni bii mooy marché nga commencer di ko continuer comme man par exemple je fais pas du faceless je fais pas du YouTube automation waaye xam naa ni YouTube dafa laaj patience avant may toog ba ñu monétiser samay vidéo YouTube ça fait plusieurs mois balaa ñuy monétiser sama vidéo YouTube xaw naa yàgg tuuti mais buñ ko demee ba monétiser da ngay topp rythme bi rek di def ay vidéo yoo xam ne vraiment intéressé na nit ñi comme genre bi aussi da ngay continuer di générer ay revenus waaye booy choisir niche nag dafa am ay niche yoo xam ne dafay xaw a compliqué dafay xaw a saturé comme niche sport ñi def ay vidéo football yooyu dafa xaw a saturé ñu bëri par exemple def nañ ko aussi du loo xam ne peut-être mën na marcher à 100% wala il faut essayer encore réessayer waaye YouTube automation nag lu si neex par exemple mën nga créer chaîne boo xam ne par exemple chaîne anglais la wala espagnol wala beneen chaîne boo xam ne yow nekkoo sax si dëkk boobu alors que yow fi ngay nekk yor sa téléphone di si créer chaîne waaye je vous conseille ñi yor ordinateur moom mooy gën a flex mooy gën a gaaw pour ngeen def YouTube automation di ngeen utiliser comme ay IA ChatGPT wala ay yeneen yu bëri donc yaakaar naa il faut ñu créer ci benn formation boo xam ne ça sera de zéro comme lan ngay créer chaîne YouTube defal lépp donc suivre leen ma si yeneen réseau yi comme Instagram ak TikTok donc di ngeen gis ay yeneen nouvelles même bu dul ci wàllum gagner de l'argent en ligne dinaa def ay yeneen vidéo yu porté si yeneen yoo xam ne peut-être mën nañ leen aider si lu bëri donc bu ko defee rek vidéo bi dañ koy dagg fii après plus tard dañuy defaraat beneen vidéo boo xam ne ça sera plus explicatif boo xam ne ça sera pratique maanaam loo xam ne dañuy wane nan la ñuy def étape par étape di wane quelques exemples de chaînes YouTube automation ak ñaata la ñuy gagner par mois ak ñaata la ñuy gagner aussi par an donc c'est très intéressant mën nga def plus de 100 000 plus de 200 000 plus de 1 million par mois ak chaîne yi donc gis ngeen invité naa fi David Daly invité naa fi Mohamed ñoom nga xam ne ay experts lañ si wàllum YouTube automation bi d'ailleurs naa si invité si ñoom pour ñu def benn pratique wane tuuti si seen expérience merci on se retrouve à la prochaine ciao